Mesdames, Messieurs, bonsoir à toutes et à tous et bienvenue ce soir, ici au restaurant Tap Tap, pour ce grand spectacle. Cet événement parmi les plus grands événements de cette période de la Tabaski. Je vous rappelle que nous ce soir, mesdames et messieurs, nous sommes là pour cet événement Kaiwan SSNC. Oui, Kaiwan SSNC est organisé par les groupes Les Nombres en collaboration avec les LDCK Events et Alham Productions. Mesdames, Messieurs, ce soir, je vous rappelle que nous donc au futur restaurant Tap Tap, nous aurons le prof des artistes, l'homme multidimensionnel, l'homme qui a trouvé sa place sous le soleil musical, lead vocal de Saint-Louis, l'un des plus grands stars de la musique sénégalaise aujourd'hui ici à Saint-Louis du Sénégal. Alors, mesdames et messieurs, Kaiwan SSNC le wax kon gars je pense que ni xalé jigéen ñi def nañu ba mu nice xalé góor def ba mu nice mais attention après la Tabaski xam na ne ñëpp daal di préparer Tabaski ngeen passe une fête exceptionnelle tey nag gars yi jox leen opportunité bi nga xamante ni moom mooy Kaiwan SSNC jox leen shooting gratuit shooting boo xamante da ngay dem ñu photo la 2 photos maximum nga daal di wane seen sañse bëgg naa sax gars yi daa ba wane seen sañse ndax xale yi macha allah. Alors ce soir dans un instant, le prof, Mansour le prof sera avec nous ici au restaurant Tap Tap pour vous donner le maximum d'ambiance. La joie ce soir, le bonheur ici au restaurant Tap Tap. Mais attention, on aura des artistes invités. Oui, des artistes invités comme Adokoli, Bouna sera de la partie, Daridou sera de la partie, Aminata Yadarkas sera de la partie aussi. Donc, mesdames et messieurs, préparez-vous. On va commencer le programme. Mais gars yi may dégg nekk ci biti di xaar on a commencé le programme teg leen ci ticket yi ñu daal di ñëw def le show mais attention damay wane sama sañse ndax dama sañse je suis DJ Medba animateur de Alham TV le plus grand label de cette région de Saint-Louis Alham Production léegi nag sans plus tarder mesdames et messieurs waaw doole ma tàccu sax ngeen may xool rek merci beaucoup mesdames et messieurs merci léegi dañuy daal di enchaîner directement rek dem def le show pour que defee rek ñu daal di indi des rappeurs malgré c'est un événement boo xamante ni quasiment musical mbalax mais attention on a 2 rappeurs ce soir qui vont venir sur scène pour vous donner le maximum d'ambiance mais attention il y a une autre fille une autre fille qui sera là elle a déjà fait quelque chose elle a déjà participé sur une compétition exceptionnelle Micro d'or oui elle sera là elle sera de la partie c'est Dasha. Voilà, donc sans plus tarder, damay daal di woo ki nga xamante ni moom mooy Mister Dou bu nekkee kale la ce son ñëwal sur scène. pare ngeen pour ñu def show ñi fi nekk pare nañ pour ñu def show est-ce que ñi si porte bi pare ngeen pour ñu def show ajo DJ yaa wala sansi la seen sansi yi ñu nice ok yeah. Sama ay baat ñu lam nara boy teg ci kaat def refrain teg day couplé te góor képp ak ñoom ciblé ay jago du sant dafa ne du sari xam nga du yomb di masay pari bu si su gaayen ka fa si waay bu sa tu seen paye zene na at moo xees si seen ring ñu ci broka def featuring bit bin tegal ko sa mère gen ki rap sa digé ge verre son time bi sa système dik dik mus dik ñu lancé ay big sa ti sa presse na ali da presse fu mën di taxaw da ngay encaisser tout so DJ bori di jël Général c'est moi ici Okay do my nigga from SL yow mi sant li ñuy rab ñu rek ko saytu wàcce sa bopp fasal sa carrière ma daa ko bokk zene du bande tax mu bokk job du boole tax mu bokk su ko defee wax ji du boole job bi faamu tuur bi nga may city nga doon class ma ñu ci sob bi ko fi bu kii aw si ko bi ci de moom ñi ni non la ba la ba gis ñu ko mais dañ di sa ko faire la ba ma rek du wér dafay tane teg ci bokk di fu ma laat dañu laat mais ñu ci wàccaation moo ñu gënal bagaar leen wax mais ñoo ngi jël la ci soo bi sa fini def mi sa du ak zene la def ci bi soo yi amul rëb yaa ma doon du xam nga seen habit bu ñu dugg ak seen dalu foofu ñu avance ca ba ko la descente
watching that young. Senegal la doon xool soo bi dëkkoon def si xool dara yàgg bu xatoo la ba xamee kii mu xatoo soo bi dëkkoon di ko si ko ndogu ba pare soo doo trois thèmes trois gami wóor maat nañu soo Me like bro, vraiment dégg nga ñëw awee c'est pas de l'eau. Misal du ak jeune yoon bi yow doo abaloo. Mën na nga teg si fu la neex gaz wala solo. Yeah, DJ, guys, est-ce que mi va? Waaw, parce que rap bi nii intro bi loolu DJ, parce que rap bi intro bi loolu dañu bëgg nag xam nga commencé mbir yi xam nga mu gën a nice quoi gis nañu sanse yi nii xam nga gars yi ñu leen wax ngeen toog ñu def show xam nga bu ñu wàccee seen bi suñu xarit Mansour le prof yéen sama gars DJ deuxième bi su baaxee nga jox ma ko yéen gars You ready man? soo bi desee la tudd It's not time to boo fi posé gis nga ak général soo bi desee la tudd quoi maanaam ajo Sagar si teks, otak ni sor, karier bi fis, du mën a yor, dëkkee de waa, ndax mooy li gën, bu naare fay, yàlla nu yàlla raay. Yàlla di dance, moo tax di sonn, carrière bi fis, du mën a yomb, dëgg di waa, ndax mooy li gën, bu na def bàyyi yàlla ray, bu na def bàyyi yàlla ray, bu na def bàyyi yàlla ray. Jox ñu sonn bu toog, yaakaar di yàlla ma wóolu mu nit, lu waay wuyu da nga war a nirool, ko ci sa kii la def bàyyi sama lip la fi am na gaar, wala sera faal, tal bu yàlla saal, ay wax nga fay, foofu yu fii si yaa sa équipe, li ngeen ni job, gandiro bi bii. Doon nañ ko fawee ba mu mujje doon dëgg, yoonu ndaw pour mu neex fa mu metti, lu waay di wax ba ñu bàyyi la ñu gisul, lu waay di wax ba ñu bàyyi la ñu gisul. Si teks, moo tax ñu sonn, carrière bi fis, du mën a yor, dëkkee ne wax, ndax mooy li gën, bu naare fay, yàlla nu yàlla raay. Yàlla di dance, moo tax di sonn, carrière bi fis, du mën a yomb, dëgg di waa, ndax mooy li gën, bu na def bàyyi yàlla ray, bu na def bàyyi yàlla ray, bu na def bàyyi yàlla ray. Bàyyi ndax si la du dëgg, du jaaxal ndax life la dëgg, man ngeen ma tegal sa fépp, te sa jàmbat la jox lu ngeen, adama di tëj ni nga ko di, jàpp sa faay, ba dugg sa gaay, ba dugg sa saay, nara fi sa gaay, nara fi sa gaay. Sa bët bu rëy mi down nga gis, down nga gis, bring your rally down sa neck, down sa neck, yow de dara ma dina la jàll, mi sa tuut sa never that loud, never that loud. Son, carrière bi fis, du mën a yomb, dëgg di waa, ndax mooy li gën, bu na def bàyyi yàlla ray, bu na def bàyyi yàlla ray, bu na def bàyyi yàlla ray. ok merci DJ gars yi mi baax wala fii mi baax DJ del ma lool gars yi bolo mel ni laa xool ba pare balaa ñuy dugal troisième sound bi bolo mel ni anoon benn bolo mel ak ñaar ak 50 100 bolo mel nice aca DJ jox ma bolo mel aca gars yi buubu laa bëgg dégg benn buubu la mu ne ak buubu na Trois ans, 60 jours,
My nigga, just news. Me that's it, but it's it, Low them kissing up on the egg, I tell my dog. You're mad at me. Oh, you're mad at me. I can't be the dog like it's many more. It's no lane. All them are telling me, fight outside my island. Yeah, DJ d'abord, il est temps de commencer show quoi. Parce que affaire bi mooy loolu quoi. Il est temps de dugal show bi xam nga. Balaa ñuy yéegee suñu benn artiste dara. Yéen a gën a am DJ dañuy jox sa fépp bi ci sa Yeah.
jural samay doom te doomay trésor amane manani cadelena yaay sama trésor ki nga bëgg mu bëgg la loolu ngir yaakaar si ëllëg bu ca war amul benn yoon mu jur ay trésor Ndey Njaay Gambia Ndey Njaay London Ibu Njaay sa baay nga di may ay trésor ki nga bëgg mu bëgg la loolu ngir yaakaar si ëllëg bu ca war amul benn yoon mu jur ay trésor. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Elle est super, cette jeune fille des champs. Elle a une voix exceptionnelle. Je vous l'avais dit, machallah. Khalabi, touchez leur kholi. Ouengo, machallah. Se voix neex, non? Mais, mesdames et messieurs, qui nga xamanteni moom le parrain de cet événement, mooy monsieur Djibril Sakho, responsable politique wàllu moom moo ñëw ni ànd ak délégation. Donc ñoom tamit dañuy jàpp ci programme yi vraiment ñu koy remercier bu baax a baax. Ngeen tàcc ko, mesdames et messieurs, s'il vous plaît. Ngeen tàcc bu baax a baax. Alors, on va passer maintenant pour faire l'ambiance. Def ambiance en attendant gars yi ñëw installé. Léegi DJ dag may karal son bu neex wane sa sànce la nu wax xale yi toog am nañu sànce ku ragal mbaa li nga sànce neexu la boo toogee fi nga toog ma jàpp ni loolu la amaana li nga sol d'art du jour wala tamit du valeur moo tax nga bañ a ñëw fii daagu wane sa sànce li may créé DJ sama DJ yaa ngi may dégg may ma son xale yi jug daagu ndànk-ndànk ñëw fi wane seen sànce dama koy daal di njëkkee ci borom lu bëla lii vraiment moom lu mu sànce dafa toog jongo ma 4G lay doon waaw wala 5G am na léegi waaw acale may ma ko gars yi loxo yi tout le monde s'il vous plaît bu ñu daal yëngatu borom lu bële yow laay waxal la jugal mbaa ma jël si la waaw wane sa sànce la wax tey fii ci Kaptaan fa waa jugal waay waa xale jigéen ñi jug leen waay ay cele waa dama ni xale jigéen ñu la woon seen sànce waay ba ma woo ci jël si leen noonu laa koy defee saa su dee waay xale bi ñëwal waay ñëwal et gars yi tàccu leen ko waay tàccu leen ko ndeysaan waaw nii la waay wane sa sànce xale bi daa sànce waaw madame yow madame Tacha léegi la wàcc yaay ñëw waaw ay ci DJ naka la dal rek ba xool waa ndeysaan ñëpp a sànce tey xale yu góor yi xale yu jigéen yi waa ndeysaan oh là là elle est super belle cette jeune fille elle est ravissante buñ ko xoolee dafa jekkaloo jugal bu ragal li nga sànce ndeysaan ku la ñëwal li nga sol ndeysaan nee na sama papa sa papa tailleur ah waaw loolu c'est magnifique waa DJ loolu di leen wàcc ci suuf DJ xale yi dañu sànce jekk lool toog si gannaaw am na ñoo xamante ni nag dama leen ñemewul jàpp seen loxo indi leen ci biir ndax damay ragal di doon ay madame te madame dama koy respecté c'est ça alors képp koo xamante ni tamit yaa ngi fii ni ngi leen rappeler que ni shooting baa ngi ne lee c'est gratuit mën nga dem ñu photo la ñaari photo jël sa numéro après envoyé le ko parce que tey je vous rappelle que ni ki nga xamante ni moom mooy Mansour le prof dans un instant il sera là parmi nous le prof des artistes le révélateur xale bi xew si jamono dama ni dañu passé tabaski bi xale yi xam naa ni solo woon leen lii de li ngeen solo ci tabaski bi waa ndeysaan xoolal groupe les nobles daal di ànd ak ñi nga xamante ni ñoom nooy LDCK Events ànd ak waa Xam Production ñu daal di taxawal lu mel nii daal di ne ñëw leen ngeen wane seen sànce xale yi def root ba jeex ndeysaan ñëw toog mais nag xale bu la dina papa ma nga ñawal te papam tailleur la mais ñawal na la comme la war a ñawalee ndax rafet na lool mais tamit di rappeler que ni événement bi ñu ngi koy mariné ki nga xamante ni moom mooy Kumba Série Infidèle peut-être dina ñëw ci kanam tuuti bu fu ñëwee moom tamit ñu daal di koy accueillir parce que événement bi dafa doon événement boo xamante ni bu mucc ay lay doon et notamment parmi les artistes qui seront là parmi nous ce soir il y aura Bouna dina ñëw
def show bu ki nga xamante ni mooy Ada Coly moom tamit dina ñëw def show kon nag Aminata Yade Xaas moom tamit dina ñëw ak Daly Diouf ñoom ñëpp dina ñëw ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Massou le prof ñu daal di àndandoo dund ambiance DJ dugaatal beneen rek ñu àndandoo waaw waaw acca ñu dem waaw waaw waa kuy fecc lii waay bu ko wàlli waay ku koy fecc waay waa tap tap kuy fecc lii may bra doo fecc lii Merci beaucoup, maman. From Médidon, elle est super belle. Sa voix est magnifique. Gravia, demal nga ñëwaat ma xam li nga bëgg. Mais c'est magnifique, mesdames et messieurs, ba tey nee naa la tey fii du yomb. Massou le prof des artistes, le prof bi nga xamante ni moom mooy jàngal gars yi ci moom la ñuy sàcc. Baby, I'm sorry. Oh, nah, can you go? Baby, go.
yaa ma def man ni ma doon jël ma aj ma ba ci kaw mi na ma sa bopp bëgg dem te mayoo sekk nu ñu mel du ma sa déglu waxi noonu du ñu dem bëgg ñu ko dem du ma sa déglu waxi noonu jàmm ci fi ne lañ bëgg ñu dem woo naa la can you jubóo baby girl L'homme qui a trouvé sa place sous le soleil musical, l'homme qui a aujourd'hui fait aujourd'hui la fierté de Saint-Louis, xale bi xew ci jamono wane sa sañse moo tax mu sant l'exceptionnel. Voici le prof Mansour le prof signe son comeback ce soir ici au restaurant Taf Taf. Na gars yi tàccu leen waay waa loxo yi ci le prof Mansour le prof ce soir xale baa ngi nii dafa xew ci jamono, l'un des meilleurs de sa génération, l'homme qui a déjà trouvé sa place sous le soleil musical, l'homme qui laisse ses empreintes là où il passe, l'homme qui le tire et qui fait vibrer les rayons de la région de Saint-Louis. Ah waaw xale baa ngoog fu mu jaar da koy pëndal. Mansour le prof ce soir ànd ak Wildy Sevens ànd ak waa Rouba les Nobles ce soir ànd ak Alxam Production mani gars yi tey dara di yomb. Voici le prof, loxo yi s'il vous plaît sur loxo yi si Mansour le prof. Ligne vocale de Léona si son comeback ce soir ici au restaurant Taf Taf. Xale bi daa xew ci jamono avec sa voix mélodieuse, avec sa voix magnifique, avec sa voix
magisseuse. Voici l'un des meilleurs de sa génération. Ah waaw wax ko tamit dañ koy waxaat ci kaw xale bi daa xew ci jamono moo di musique bi ci loxoom. Il est fort, il est formidable, il sait ce qu'il fait, il détient le savoir-faire. Mansour le prof ce soir, le prof des artistes. Aca gay nu ñëpp daal di tàcc ñu àndandoo def le show, c'est le moment. Voici Mansour le prof ce soir. Gay tàcc leen ko bu baax a baax a baax. Waaw wali ci grand boobu lu mu doon. Wali ci grand boobu lu mu doon. Ça c'est magnifique ce soir. Voici Mansour le prof. Il est sur la scène ce soir pour vous donner le maximum d'ambiance. Merci beaucoup. Yeah. waa gay loxoy s'il vous plaît dama bëgg ñëpp tàccu ko balaa muy way na ko ñëpp tàccu. Mansour le prof ce soir c'est son comeback ici au restaurant Taf Taf, l'un des meilleurs de sa génération, le révélateur de la musique sénégalaise, l'homme qui a trouvé sa place sous le soleil musical. Xale bi xew sa jamono avec son savoir-faire, c'est son comeback ce soir. Mansour le prof des artistes. Gay léegi ñu dem def show à travers Alham TV, la télé du Nord. Mansour le prof yaa bokk keneen bokk doxalal def ambiance. Merci beaucoup. Kaay nu questionné léegi ma questionné ani gént yi ma géntoon fii suma yaakaar yi ma doon xaar fii ni xalaat yooyu jëm nañ bàyyi ma yi ma doon xaar fii ni xalaat yooyu jëm nañ bàyyi ma sama yaay ma defaree naa ma sama baay ma defaree naa ma samay nijaay ma defaree nañu ma tere mu ta bàyyi mu gis bàyyi mu dem bàyyi mu sama fitaru yaay mooy ci dina raxew
Merci beaucoup. Ce soir, nous sommes ici au restaurant Tap Tap pour cet grand concert de Mansour le Prof. Mansour le Prof tey ñoo fi nga xamante ni moom mooy restaurant Tap Tap def lan kaay wane sa santé. Alors, mesdames et messieurs, gis ngeen li xew sama gannaaw ambiance baa ngay jolli mais man di jëmet ba may ànd ak waa Alxam TV ñu dem ci biir xool li nga xamante mooy ambiance bi xool nit ñi nun toogee xool li nga xamante moom la gars yi di sentir ci événement bi aca topp le mu ñu dem ma daal di xool xale jigéen ñi kaay wan sa santé est-ce que santé nañu ba noppi ñu dem léegi-léegi mes très chers téléspectateurs aca gars yi topp mu ñu dem soxna si maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay tey Mansour le Prof daal di wootee kaay wane sa santé nga santé lu toog loo gisee bis bi bis bi moom macha allah dama ci war a wax parce que Mansour sama dëkkaale bu baax la macha allah li muy def neex torop tey moom il faut ñu wuy si ka sañse kaay wane sa sañse foo kafree happy macha allah daal. li nga santé lan la. teg ko ci temps rek. waaw dama ni cameraman jël ma santé bi xool ma xale bi lu mu santé doo taxaw ñu xool li nga santé waaw jël ma santé bi kaay wane sa santé la ñu wax waaw macha allah. Wow, merci beaucoup.
kaay wane sa sànce neex na ba noppi gars yi ñu dem xoolaat yeneen sànce rek tey du yomb kaay wane sa sànce fii ci restaurant Tap Tap waa ndeysaan ça va bien maa ngi lay nuyu. ma ni maa ngi lay nuyu na nga def. maa ngi fi rek ça va bien. waa tey nga ñëw fi nga xamante mooy restaurant Tap Tap ci Mansour le prof kaay wane sa sànce noo gisee bis bi. waaw maa ngi doog a ñëw de mais vraiment neex na trop Mansour boo xoolee soirée yi muy tëgg yëpp damay ñëw jàppale ko vraiment mu nekk artiste bu nga xam ne comme Ndar la dëkk dañ ko war a jàppale ba fii yeneen moromam yi toll moom tamit mu nekk fa mu toll fa loolu mooy suñu souhait. lan nga sentir tey ba Mansour yéegee si kaw scène. mais kontaan rek ak sentir aussi musique bi parce que tamit man aussi mélomane laa damay sentir musique bi. merci beaucoup maman sa cheveux baax na sa cheveux baax na. merci beaucoup. merci ya acca ñu dem jël ma dama gentleman bi salaamaaleykum salaamaaleykum sama grand maa ngi lay ziar. na nga def ak coono bi. sant yàlla bu wér. tey nga ñëw fii ci restaurant Tap Tap ànd ak Mansour le prof loo gisee bis bi tey gi waaw xanaa kontaan rek ndax ki xew la sama grand frère la ñoo bokk benn papa moom vraiment daal kontaan rek moo tax waaw kontaan rek. mu wootee kay wane sa sànce nga sànce lu toog sa dara bu weex nga def mu rafet lool waa li nga sànce lu mu doon tamit. waaw pour moom la rek ah jàppale ko rek moo waral lii waaw. est-ce que xam nga ni sànce nga. waaw merci beaucoup. merci beaucoup ba nga gisee Mansour yéeg si kaw seen tey loo sentir sa biir xol. waaw c'est pas la première fois nag man sama xol seet na ci trop ndax chaque jour damay ànd ak moom ay soirée waaw loolu. merci beaucoup kontaan nañ si yow merci. waa téléspectateurs yi ba tey maa ngi bii restaurant Tap Tap ma fekkaat xale bi toog def lu orange am rafet lool xale bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. balaa ma lay wax dara tey li nga sànce li nga orange lu mu doon. waa gis nga de yëpp sama chéri Mansour la prof sama chéri sama xol moom moo war a sañse bi moom laa ko tuddee. Ndeysaan mani tur day. Khadija madame Sall. tur day wuyu borom. waaw. Ndeysaan li nga tuddee Mansour le prof dafa jekk lool tey mu ñëw fii ci restaurant Tap Tap ban yëg nga am yow. kontaan rek kontaan xol sedd na voilà mi ngi noonu. kaay wane sa sànce nga ñëw def lii kon taxawal wane sa sànce gars yi xool la. waaye yéen a gis lool de lii ci orange ci sànce ju baax kaay wane sa sànce tey fii ci restaurant Tap Tap lu ne ngay gis macha allah ay lii lu mu doon merci. merci beaucoup ba tey ñu daal di défilé ci biir xool la xale yi daal di jël monsieur bi habillé en jaune sama grand sama tonton maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar. tey ñu woote fii ci restaurant Tap Tap Mansour le prof daal di woote kay wane sa sànce nga sànce lu jaune li noo gisee bés bi. bon sant yàlla bon déjà je me présente c'est Makhtar Sall je suis son grand frère. c'est une première pour moi ma assister ci soirée bon li ma constaté rek mooy c'est très agréable et je lui souhaite une bonne continuation mais également une très bonne soirée à toutes et à tous bon di ñaan yàlla di fi ñëwaat ay ati ko fekk quoi mais c'est déjà excellent. voilà comme ni nga ko waxee mbi mooy sa première soirée ak Mansour le prof nga doon magam ba nga gisee mu yëg si scène daal di jël micro bi way lan nga yëg sa biir xol. bon c'est déjà une fierté. mais je ne vais pas lui jeter déjà beaucoup de fleurs li may wax rek c'est l'encourager mu gën a góorgóorlu parce que quand même c'est un milieu très complexe musique yombul est-ce que man il faut croire en soi-même mais persévérer davantage du ko ñaanal yàlla une bonne réussite loolu rek laa amoon lu ma ciy wax quoi. merci beaucoup kooku Magou Mansour le prof tey c'est la première fois mu ñëw ci soirée Mansour le prof gis ngeen loolu tey xale dañu sànce def loo xamante lu exceptionnel lay doon mais gars yi ba tey pareegu ma damay daal di dox rek xool xale yi lu ñu sànce parce que tey gars yi wane sa sànce lañu wax fii ci restaurant Tap Tap ata topp ma ñu dem. ça va soxna si nuyu naa la na nga def. maa ngi fi. tur bi naka la. ça va Maymuna. loo tudd. Maymuna Sall. Maymuna Sall li nga sànce lan la. ah jàmm rek ñëw sàjj rek def ba mu baax. waa tey Mansour le prof woote fii ci restaurant Tap Tap ni kay wane sa sànce nga ñëw def lii
loo gisee bés bi. waaw bis bi moom macha allah Sora sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay bu organisé woote kay wane sa sañse dañu war a def ba mu baax daal di teew kàttanu yàlla ak yonent bi yàlla def jàmm rek waaw. est-ce que xam nga ni sañse nga lu toog. waaw ma xam loolu lu baax dama sàjji. kon taxawal gars yi xool la. ay ci ñoom ci géej gi lay jaar bëgg a dee wala bëgg a xaru taxu